di la soutenir fii. waaw parce que xamul war a loola baax rek am solo. dëgg la. sëñ Mor bu ko neexoon du moom bi fii day xool li ko neex ak li ko naqar li ne muñ koy dégg waaye nee na ma mën a yow pik ak pee la ñuy tàggali ko nit góore mooy weesu loolu lii may jaay ma ci dara mais dama ci sant yàlla dimbali sama njaboot dimbali ko mën a dimbali ñi ma xam dimbali ku ma xamul parce que jaay mi ñaan a gën a métti ci àddina bu la mayee nga rus bu la mayee nga rus te jamono ji du période ñaan période su liggéey la li ngeen def ni liggéey la li may def ni liggéey du ma ko xeeb danaa ci am kër parce que Seydina Muhammad naa ci wax lépp bu dee xol la yàlla di fay ak yërmande bëgg waajur fonk waajur gëm nit fonk doomu aadama billaahi wallaahi wa taala naa ci am lépp ci àddina parce que nag nit ku baax laa de ak lu wax ji yëpp man nit ku baax la nit ku honnête laa nit ku gëm sama bopp laa nit ku xam sama bopp laa nit ku xam maay kan laa li may liggéey nii maa ngi ci am 100 francs 100 francs yooyu billaahi mën na maa jural ay milliards parce que dama ko amee sama ñaq amee ko ma ko nag ñaan diwlin daa tàng saaf daa metti heure bi ku nekk war a toog sa njaboot ti ndogo moo gën a neex parce que toog jaara ndogoog jaara rek àdduna bu tukki la day dressé ba dressé gaynde ba dressé ceeg kon toog moom moo gën a neex waaye dama ko waa bàyyi ñëw di jaay moom it mu muñal ma suturaal ma jàppale ma ci li may liggéey xam ci li may liggéey moo tax man du ma am lenn ci àddina lu dul moom laa war a gërëm ak samay waajur ak samay waajur di nuyu sama yaay ki tax nit ñi bëgg ma ki tax nit ñi foog mooy ay da bàyyi na ko yàlla bàyyi na ko yàlla so di nuyu kii nga wax ndey ak bàyyi Fall ki taxaw nit ki bala ngaa jël employé fii jëlal sa rakk parce que mën naa jaay lu saful xorom mu nëbbal ma ko mën naa jaay lu yàqu mu nëbbal ma ko mën naa jaay lu xasaw mu nëbbal ma ko mën naa togg takk mi da naqari mu nëbbal ma ko moo tax nit booy liggéey jëlal sa mbokk lu ma mel dina ma ko nëbbal sama rakk ju ma déggal la yu yaru la gu ma xam la ñu ñëw nag ci waxtaanu làmb loo ma laaj ma waxaan la ko am na solo police fan yii dañ la gis nga nekk ci firit bu doore bi ci góor loolu fu mu am xamulawul mais lii foo ko jàngee lii. xam nga nit boo ñàkkee da ngay mën lépp mayal ma nit ku ñàkk te amoo dañoo bëgg loo lekkul yaa ko toggal sa bopp loo bëgg a lekk yaa ko toggal ñàkk a metti nit boo ñàkkee togg yëpp ngay mën parce que da ngay jàpp ne boo toggul doo lekk amoo droit ñaane fii amoo droit def erreur moo tax lépp dama koy jàng parce que xam naa ñàkk ni mel ci doomu aadama moo tax lii am na leen li mën a togg su ma toggalee kaldu nga baax bilaay nga bàyyi yaay wala kaldu nga bàyyi yaay jëla loolu jëla firit bi lis jëla firit bi yow Salim gis ngeen ko noonu Waly Bambey tamit mi ngi ci wet bi mooy defar café yi ndeysaan di ko jël di employé am Waly si nga ne sama employé la ku gisul Waly wala si nga ne yaa jël Waly waxala moom waaye commandé wóor na nii ay waay maa wóor na man ragal commande laa ragal allo waaw da ngay commandé wóor dalul sama xel ñëwoon rek ñu daal ñëwoon rek ok maa ngi Ouest Foire waaw ok commandé lay daw sama client yaa ngi noonu indestable commande lay laaj taw kon dafa mel ni yaa ngi jot ay commande yu bari par téléphone. maa ngi am commande bon yaa ngi jël ci commande wóorul de booy yaa ngi soog a amaat fond bëgg a jël fond bi bëgg a jaar ay commande baax na bis boo paree yow rek laa xaar ñu dugg boo paree si lamb firit bi xama sepp ak sepp bi mais li soxna si moo la ko xaw nandal wala waaw mooy firit dama ko fa woon laax ñu dekkoon ji ba ma yàqulee laa ji xam ni firit da nga koy bàyyi ba wool boobu firit kenn du ko yëngal ok Lamine Samba mooy woote Samba Lamine Samba allo papa livreur bi départ na pare na Père Lamine Samba mooy woote nii Lamine Samba waaw livreur bi suba commande na ma 30 centimes dama commandé suba waaw yaa ngi en direct ni papa ah nee na ma suba may ni ko 40 centimes papa moo tax papa laay papa Samba yal na yàlla defal jàmm lii rek la lii yow lu ma nekk fekk nga ma ci doo waxantu de bi lay xam naa la yow boo ma envoyé 60 millions damay sama xel day dal sa xol rafet na yaa nga ci làmb yàqoo làmb bëgg nga làmb yéene nga làmb defar nga làmb yow mi xam làmb
te mbër musulaa ñëw ne la maa la may lii loo am sa bopp ko amal. waaw ma déposé armes yi nag baax na. dinaa déposé armes yi mais il faut ma tontu la ci làmb parce que da ngaa xam làmb. déedéet waa déposé armes yi. dinaa ko waaw. weeru koor gi. waaw. suñ borom dafa dëxëñ seytaane yëpp takk leen. waaw dëgg la. mais am na yu rëcc. waaw yu rëcc nag dañ teggaat seen place bu weeru koor gi passé. kon jeex na papa dinaa bàyyi armes yi ndax yow. Pawlish est-ce que dégg ma gis si benn télé. gisuma la fenn. est-ce que dégg ma gis si benn site internet. gisuma la fenn. ñoom ñëpp chaque jour ñu invité ma waaye dama lay xamal dara weeru jaamu yàlla la yow li ngay def nii liggéey jaamu yàlla. ndeysaan. liggéey jaamu yàlla loolu la. ku feegul de. jërëjëf papa jërëjëf. waaye ma bañ a yàq jeex na. mbay la lu na xare. kaay rek yow. mbay kaay. mbay. kaay dóoru la. mbay. mbay ka la waxal non xoolal man. Mbaye kaay nee na. Waly Bambey laa wax de dama ni Waly Bambey Waly Bambey dama ni Waly Bambey waxal ak moom lu leer. Waly Bambey sequ ñu liggéey sama nawle la mu nekk nit ku baax kenn du ko fay. nit ku yaru nit ko xam àddina nit ku jullite toxul naanul deful daraay xëy ñu waxtaan nag nit ki nag da koy toxul naanul nekkul daraay lu ñàkk fayda nit la ñun noo yam kaa ñun suñu famille kenn amu ci te amaana tey li muy def nii tey amaana bu ko neexoon tey ni def leneen mais dafay ñëw pour liggéey nee na ma fayeekuwuma la bëgguma ci succès bëgguma ci dara xam nga ma ci bëgg ànd ak yow di liggéey te nit ki bi dafa yoonal gor la bu ko neexoon ñi toppandoo Waly nekk ci mbedd bi taxawaalul de yaayam moo ko gërëm sama kanam barke alxuraanu karim yaayam moo ma woon ne ma benn bu góor la ci man lu mu nekkee Sénégal dama ko yónnee loolu bu ko nit nekkee ci nit amul ku koy def ci xale te liggéey kala te nit ku yaru la nit ki dèjà di nga dal foo xam ne du baax nga bu la nit ñi xamee di nga xam kii lan la barke alxuraanu karim man du ma gaaw gërëm kenn waaye nit ku yaru la nit ku neex a nekkal la man bu la say gërëmee rek leneen lu la keneen wax soo amul sens yaayam laa jot téléphone bu ne benn bu góor la ci man sama loxo joxul sama ginnaaw waaye fii ma dëkk nii ñëw ma dara courant mu fay kër mu fay ceeb mu yónnee nit buy liggéey fi jamono toll bu ko neexoon toog naan nekk ci détail mais mi ngi liggéey pour dimbali waay yaayam yal na ko yàlla suturaal yal na ko yàlla jàpp lii muy liggéey amu ci dara ku ne xam ne liggéey bi matul 30 minutes boo wàccee dañuy ànd rek boo lay jaxam ak xëy ak dooleem mun na jur leneen man de tant que bàyyi ma du ma ko bàyyi barke alxuraanu kay. am na solo Pawlish dañuy dugg ci li nga xamante ne moo di waxtaan bi affaire u làmb